asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokku téléspectateur ak mbokku internet yi nga xam ni ñi ngi jàkkaarloo ak Ken Bougoul bu Cheikh Seyd Mouhamadul Moustapha Sy Al Maktoum dellu siwaat nañu fas yéene waxtaan ci xam-xam waxtaan ci xel mu sell xam nga ni jafe-jafe bi la sonal lool ba tax la ngay xalaat bu amul ab moo xam jafe-jafe wér-gu-yaram la jafe-jafe poos bu woyof wala muy jafe-jafe boo xam ni ci wàllu sëy la ak yeneen yu ni mel boo joxee nopp Ken Bougoul daal di nga xam ni solution bi soriwu ko kon nag may ko nopp te yebal sa xel ñu waxtaane teg moom ci xam-xam sëriñ bi maa ngi lay nuyu nga nuyoog askan wi. sëriñ bi ñi ngi lay nuyu di la ziyaara di la ñaanal guddik jàmm ci kàttanu sama borom jërëjëf. jërëjëf yow itam ñi ngi lay ñaanal guddik jàmm mbokk yi xam ngeen ni Ken Bougoul daaraam ji masul jooy wét ndax waxtu ne fu ne ci Sénégal ak ci bitim réew nit ñaa ngi fay bawoo di ko seet si fii ngir yàlla ak yaakaar te waxtu wu ne lay doon fajar yi yoor-yoor yi njolloor yi takkusaan yi ba ci marax yi tey nag ci takkusaan gi ñëw nañ tase fekk mbooloo mu bari lool. ku ci nekk yaa ngi ni siiw jàkkaarloo Ken Bougoul ba ñëw taxaw ci kanamam mu jëflanteek yow na mu daan jëflanteek yow te Ken Bougoul bu Cheikh Seyd Mouhamadul Moustapha Sy li mbooloo mi di bari fasul yéene kenn dem ci ak yoxoy neen ndax xam nga ni bëggul tas yaakaari kenn mbokk yi Ken Bougoul ci tàkkusaan gi la taxaw ci buntu këram di dimbali jaamu yàlla yi lu ëpp ñetti waxtu ci taxawaay te ay loxoom serluwul benn yoon Ken Bougoul ci ceeb yi Ken Bougoul ci diw yi Ken Bougoul ci enveloppe yu duun yi macha allah ak yeneeni mbir kii daal way wi ko xale yi fental war na ku ne te mooy jërëjëf Ken Bougoul jërëjëf kontaan nañu. jërëjëf mbokk yi mbooloo mi nekk ci ginnaaw Ken Bougoul te sopp ko lool te Ken Bougoul itam amul benn bailleur bu nekk ci ginnaawam di ko financé moom daal lépp lu muy joxe xamal ni ci poosi boppam la ko génnee dërëmu kenn dugg ci. lii daal tiital na sax ñenn ci way politique yi ba tax ñu samp ab laaj mbaa xelam nekkul ci fekk si ñu ci làngu politique gi ndax kat li ñëpp soxla te yombul moom la ko yàlla jagleel mbooloo mu bari lool te am confiance bu mat sëkk ci moom macha allah moom daal mbir mi jarul xëccoo ku man na def ñu gis. fekk li dox nag nga ni danga koy doxal fexe doxal li nga nekk moo ko gën Ken Bougoul nag fexe na ci jëmi boppam ba kenn mënul taxaw ni maa ko financé wala xam-xam bi daal maa ko jàngal moom daal li jara sonne moo di sunu borom téye la ci ay loxoy boppam. kon nag sëriñ bi tey ñu samp ab laaj am na ñuy wax ni joxe daal dafa neex ñi ni déet neexul kay ndax ca xol la sax yow loo ñuy wax ci loolu. waaw xam nga. parfois sax ma gis njaboot yi may encadré nga gis ci kenn xaw a laaf ma xool ba mu yàgg ne leen bay ba ngeen jokk entraîné ji ndax yéen ñi ko amul physique mënu ko defati waaw ndax taxaw 3 heures de temps faaw nga entraîné dëgg mën ko taxaw moo tax man dama obligé samay matériel machine yi may war a defee sport yëpp mi ngi sama kër tege su ma paree ci gàncax ba noppi damay sumeeku ji waaw ba ñàkk tooy xepp soo ko fukki waat kurus gi moo tax su ma taxawee rek faaw ma dékku lu mënul dékku waaye nag jàmbaar lañ nag ñoom sama équipe sécurité bi wax dëgg yàlla ndax ñu am taxawaay la nag yàlla na yàlla fay leen seen jiw nga xam nga ni dina nekk ci mbir te xolam nanguwut waaye ñoom seen xol dañ koo taayale nga xam naa fi ñu toll ci man kon nag yàlla na yàlla fay leen jiw yaakaar naa suñu émission bi weesu bi ñu jógee ci prison yi dama la wax na pour man ñu ngi ci mawlid ba léegi kon dañu war a gunge weeru gàmm pourtant koor su jeexee dañuy gunge weeru koor ah pourquoi pas duñ gunge mawlid bi te li ëpp importance mooy bàyyi nit xel bàyyi nit laa la wax de ndax yàlla suñu borom buur bu xarañ la ay fa'aalun limaa yurid kenn du moom booy décortiquer da baatu az-zahnu kullu zahnin fi an la tamliku shay'an dafay laaj mata tey tuuti xëy na bés dina ñëw dinaa ci wax dama toog jamono bi weesu barki démb may génn sama oto
bay dugg si sama quartier bi mu ñëwee ba toog tuuti ñu ne ma histoire sangam bi nga romb wala xuloo sangam lebal ma kilo ceeb la mënu gu ma laa lebal parce que weer bi dafa sori pourtant mooy régler compte bi de mooy histoire bi bàyyil xel sa njaboot yi te man maa volonté woon ne chaque mois minimum dinaa génne budget 3 millions wala 4 millions jënd ko ceeb ak diwlin ak enveloppe séddale ko koñi quartier bi kenn seexlu ma lem ba ma koy def tey laa ko gën a man te pare gu ma pour dellu ci virgule te chaque mois dinaa ko def ci kàttanu sama borom li tax ma di ko def wax naa ko waxati ko du pour man ki ma defal en distance moo tax muy Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha moo tax du ma tay di ko wax lu fiy fepp ceeb wala muy enveloppe wala muy dërëm yàlla na borom bi def lépp ci compte Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha te yeetal yërmande ci borom bàmmeel bi ndax man ñooñu tax may xëy ko gontu ndax ruus naa laal malaat te du ma am ndam bu ma yàlla teralee ba noppi faaw ma delloo jaam ñu njukkal moo tax ñu xëyan tey uti ay nag toppatoo ko defar boole ko ceeb ak la ma ànd ak yëpp ak ay enveloppe koy jox ceeb jox diwlin jox la 2 kilo ndawal wala sa topp jox la enveloppe tekki ah boo reeru tamit di koy añ de waaye lépp dañ ko def ak xol bu sedd ndax defit la ndax nee na faj bi amatul lu ma ci prouvé ti ñaata malade yu ñu bindal ne leen da sàngam la yoroon destin pare ci àdduna moo soowee leen ci sarax billaahi la ilaha illa huwa te ci hôpital yu gën a ponkol la ñu jógee ñu leen saye te ay heure laa koy réglé xam naa fi dimanche bi benn mag boo xam ne dafa benn coroxaan munuma 88 la ko daal barke Seexal Xalifa 88 ba 2019 ci 7 minutes laa ko libéré mu dem taxul sax mu tax dara safatuma ci faj bi léegi li may ñaan sama waroon muy bés ñëw ma échoué pour nit ñi xam ne nit rek la ndax lu ma ci war a prouver rek pargu naa ko ci waaye paregu ma pour dellu virgule tey laa gën a soxla résultat yi te tey laa gën a pare pour taxaw premier tour bi parce que paregu ma pour dem deuxième tour moo tax li ma def yëpp dama ko def ci xol bu sedd parce que ñi ma koy defal tamit mérité nañ ko ndax quartier bu fier ak kenn bëggul lañ nag kon nag yàlla nekk seen mur jërëjëf. xaayaan ku dégg séeréer jërëjëf kon nag mbokku téléspectateurs yi ba léegi yéen a ngi suivre kenn bëggul bu Cheikh Seyd Mouhamadul Moustapha Sy Al Maktoum dégg ngeen leeral yu am solo yooyu nga xam ni def na ko ci tàkkusaanu tey bi sëriñ bi dinaa samp beneen laaj boo xam ni dafa dellu ci wàllu sëy gis nañu ci Sénégal ak fudul Sénégal sax sëy yi ni ñuy tase dafa bari te li ci ëpp ay jafe-jafe yu kenn mënut a saafaraa koy waral ba tax ñu gis ni solution bi rek mooy divorce yow loolu ndax am nga ci solution. waaw xam nga sëy li suñu maam Sidi Hadji Malick Sy waxoon muy sëy ak arrangement y a beaucoup de différence sang dafay tànn soxna soxna dafay tànn sang waaye bañ a yor jikkoy matt waaw matt bu tooyee kenn du ko jëfandikoo ti bu woowee rek ñu mën ko jëfandikoo mun mu jigéen du yor jikko boobu lu la waxul def ko rek xamuloo ko ba biberon juddoo la lépp falu ki amul jotu xëy nampal xale tayale ko biberon xëy wàcce ngontu ñibbisi ba doom màgg ci biberon dugg jardin ba ëllëg muy dugg ci sëyam bëgg-bëgg dina rek pour bëgg sëy mais xamul muy sëyee parce que jàngaluñ ko kooku contrat bi 2 mois 3 mois lay nekk au plus tard 2 ans doon lay changé ñi lay compter ay sëy ngay dem rek waxoon naa leen fi ne sang du moroom bi gën a nekk danger nekk mooy jigéen bu xamul boppam sang suumee ko nga suumee ko tax nga def ko moroom fekk du sa moroom sax li leen boolee moo tax rek waaye su noppee nga xam ne du sa moroom kon cause bi li ci ëpp part de responsabilité yi parents yi dañ cee bokk parce que telutul encadré njaboot yi dama ci këru famille yu bari léegi soo wàccee ñëpp si WhatsApp la ñu fanaan reerandoo sax amatul léegi yëpp a tumuranke foofu fan la wax sa xalaat di jógee fan la échange di jógee ndax yonent yàlla CFA rek mooy la ma la waxoon ci bi ñu weesu ne la kii xëy di daw 24/24 ngir jaay benn karité rek pour mu jar
wala nga jaay sa benn type pour mu dem wala sa benn produit te yow ngay soxna li ngay daj ci coono ngir bagage bi jar bilaay boo ko defee ci sang bi teeku ci kër gi boo ko defee ci sang bi sëy du tas. Il faut dire la vérité mais fal yu dul ci yàlla seefaa rek xànjar bu téye nga ne xaaral ma dem seeti kenn bëggul duma fuutu yi ba lu ma ko wax mu def te boo ñëwee kenn bëggul ma woon la sa place ndax man yooyu moomoo fi bi may d'accord mooy sëy bu xalima jaar ma tegaat ko ci norme lépp jàllat waaye kay dumaal ma sang lànk na te waxoon naa leen ku fi ñëw pour ñaan lu ma pour ma rëq sa ndëgg bu fi ñëw soo fi ñëwee yow lay rëq sa digg wax leer na bu dee jigéen bu bëgg a sëy mën na la ñaanal nga sëy bu la góor bëggee torture teg la yënd fitna mën naa def intervention jàmm am waaye sang bi yor na ay millions wala dafa bëgg takk ñaareel ah xaar ma dem seeti kenn bëggul pour mu sàkk ci pexe booy boo nga bañ a ñëw takk leen wax naa ko takk leen. macha allah kon nag yéen ñi nga xam ni da ngeen a nekk ci buumu sëy wala sax sëyeegu leen dégg ngeen conseil yu am solo yooyu nga xam ni kenn bëggul def na ko jërëjëf. sëriñ bi am naa beneen laaj bu nga xam ni dama koy delloo ci ñi nga xam ni dañuy tukki wan gannaaw seen réew waaye dañuy réer seeni mbokk mër kenn du xam fu leen jant bi di tiimee ñii am nañu fukki at ñaar fukk ba ci fanweeri at ñenn ñi sax dajal nañu leen ndax yaakaar dafa tas ci ñoom sëriñ bi loolu mbaa am nga ci pexe. cause bi yëpp jigéen ñi la nag. soxna bu ne ci kër ak sa moroomu soxna yàlla def doomam njëkk a génn dem nga ne ko doo ko fi yekkee dàllam bu mu sa sol ba summi fexe nga ba xam fu dàll ba nekk uti pitax boole ko sàngam ak sàngam ak sàngam sànni mu dem wala nga ne uti dàllam boole ko yërëm uti laafu tan benn ci la nga cay bind takk ko ci bant sànni ci géej gi mu dem nit tukki def 10 ans xànjar sax du ko mën a dajale nga pexey jigéen rek bi ko ñaare mooy ki nga yaakaar wala ki nga foog bàyyi ko fi xolam féexut ndeyam puuse ko ci diw ëpp la jom gënu laa nekk góor boo amul ay moyen xuus ci géej gi toppi ko géej gi récupéré la boo mënul xuus ci géej gi sàkki pexe seeti ko mel ni kenn bëggul ne ko diw sàngar ka dem na waaye naa fexe bu mu dellu si boobaa ma yebale ci oustaz Moustapha Ndiaye rek xëy na moom boo ko fay 250 000 francs mu liggéey la ko waaye bu dee man du ma dox ci yooyu ndax man lépp lu njub raxut lépp lu maandu gungewut dëgg gungewu ko doxuma ci du ma xabtal du ma xiirtal du ma fàqat billaahi la ilaha illa huwa te ku koy xaar ci man booy nga bañ a agsi ndax man li nga may fay pour ma def ko jaralu ma ko ndax nee naa lu bon laa njëkk jàng waaye yàlla suñu borom bu la ngëbalee ba jox la doo salaate lu nit di ngëb di la jox te bu la yàlla xasee ngëbal bu la nit ngëbalee du safati ci loolu laa sukkandiku ne leen ku am looy may bul ma ko may ndax soo may tey mbubb wala 500000 subaa nga ne ma dumaan ma fuuti yu su ma lànkee fi ngay taxaw waaj weeje ma moo tax soo ma mayee man la mayel say mbokk soo may dimbale man la dimbale say mbokk tey laa gën a fier pour wax ko ba bul du bay fay ku am looy may bul ma ko may ku am looy joxe joxel say mbokk waaye sëriñ bu leen laaj xaalisu sarax lànk leen nagu ñettu béjj nag xarum ñettu béjj nag dañuy dëwr rek utal ma juróom-ñeenti kilo ndawal ak fukki nag ak ñaar ak ndax dëkk bi moom métti tar ci ñoom te ndawal yombatu leen fi ñu ko cotisé rek lañ koy lijjanti xam leen seen bopp waaye yow muy jóg di dem ci fajkat pour fexe nit ba bu mu dellu si est-ce que bàyyi nga xel min xalaqnaakum wa fiihaa nu'iidukum bés bi nga war a duggaat ci bàmmeel yàlla ne la présentement sa parcours ci àdduna yëpp lan ngay wax sa borom sëriñ bi suuf xat na de suuf lëndëm na de te boobaa jëf ji rek moo la fay fekk kon pexe jaru ko moo tax penc mi nekk pour ñu mën ko orienter mu dox faw jigéen jub
bu doxee lépp dox jigéen ju dëng mag mu dëng mënuñoo doxal réew loo xamoon ci fajkat kañ dem seeti pa sàngam pa bu retraité di xëccoo ñoddukat ci bilaal wala jàkka yi deman ci nga xool ci biir jàkka yi ndax da nga fa gis naayim boo xam ne dañ la juge la wala avocat la dafa la recherche wax nga xool li ma la wax mais bu imam defee absent kuy taxaw ñoom dañoo mel ne boolewul seen bopp ci diina ji mais kooku defee da ci umma islamique pourquoi pas imam dong war a tudd mais bu defee absent nag mais ñoom docteur yi seen bopp programme boolewul ko ci biir programme suñu borom def lu baax li ma def nga xool nga ut jàkka yi nga def recherche nga xool ban jàkka ngay dem ñu ne naay mu jàkka bi avocat sàngam la wala médecin sàngam la dafa recherche nga xool parfois damay toog génn di def recherche di xalaat ma xam ne baatu afa hasibtum annamaa xalaqnaakum abasan wala tumuraanke na ndax ñu dafa mel ne ñun nit xamuñu suñu responsabilité mais soo demee ba jëm mag nag di xëccoo ci jàkka yi maay Bilal maay Naayib xanaa tey da ngay tollu sa digg ndaw fonctionnaire u 140 000 francs wala salaire u 155 000 francs ajjuma ba ajjuma la jàkka ji gis wala fajar sëriñ bi caaxaan baaxul waay moo tax mag mu xamul xolam feexul wala mag mu xamul boppam ak jigéen ju yaru ci penc mën nañoo tas àdduna moo tax yàlla du juum mbër mu mag moo gis mbër mu ndaw ko fi jëlee moo tax ma leen sëriñ su manduwut xamuñu seen bopp faaw ñu xam seen bopp ndax maa leen fii jëlee ndax maa leen gën a jàng ëppul ma lu bon gënul maa jàng lu baax ëppul ma ay moyen teg ci te ku ma gàjj ma xuri la xayaan ku dégg séeréer maandu rek judduwaat njub judduwaat yërmande judduwaat njuba di dàkk ba faw xayaan ku dégg séeréer rek. jërëjëf sëriñ bi ñu ñëwati ci leneen lu nga xam ni jaaduwul sax ñu jàkkaarloo ak yow ba dem te laaju ñu la ko mooy ñu dugg ci àll bi jël gennuk gàncax gu nga xam ni da nga ñuy wax njëriñ yi mu làmboo tey nag ñu jël garab gu ñuy wax mbër boof moom ndax njëriñam bari na. mbër boof daa nga gis nit parfois su daan heure wala yaram di xasan ñu naan la utal mbër boof di ko songoo ñi yor xam-xamu mbedd ñi yor xam-xamu mbedd laa la wax de soo demee ci janj yi di nga gis benn suuf bu ñuul boo xam ne jinax a koy génne ji nga mook mbër boof xobu mbër boof bi kenn ka ëpp ko doole ci mag buy tuur ndox xuma xale de moo tax kun la mos a wax na tuurkatu ndox la rek bu ñëwee sàkkal naa ko pexe ndax rab buggul mbër boofu feebar bu mu du tëg bët buggul mbër boofu ndax xet bi moo tax mbër boofu këti jantaabal koo xam dara du leen jege ndax dañoo rax seen eeru bopp lañ yor mais renam noonu la mel renam ñi koy jëndee kàkkatar ak laafu tan bi nga boole ko jëndee ko mbër boobu dañ ciy liggéey tàkk til wala làpp tàkk kooku soo ko xasee raxasoo wextaan bi jógee ci mbëtt nga koy boole booy dóor nit muy lang du taxaw moo tax boo meree doo dóor da ngay tooke sa loxo moo tax mbër boofu am na njariñ ci côté takk til wala tooke loxo mais dafa am njariñ ci wàllu bépp yaram buy xasan waaye dafay faj tamit li gën a gaaw ci ndoxu siti daf ci am importance mais am na tóortóoram soo ko boolee ak tobbu olom tobbu caxat tobbu was-wasoor kenn ëpp ko doole ci wàllu ubbi mais su boobaa tayitu inde nga koy jëndee mais du nekk sagaru tayit bi maanaam sunguf bi nga xam ne moom lañ tooyal tayile ko inde bi moom ngay dindi su boobaa tam su la neexee boo ko jëndee tayit bi ba noppi mën ngaa utaat tayit bi kese jëndee ko xobu mbër boobu bi ñiy liggéey wàllu noob dinaa leen ko may ñi nga tayitu inde boo ko xasee am boole ko lenn ci tóortóoru mbër boobu bi ak tuuti kaata nga jaxase ko moom kenn ëpp ko loolu ci wàllu boole pour lu të rek booy def jat muy yàlla même boo amul jat tayit bi kese kenn gënu ko gaaw ci rek la couple ndax boo xasee tay ci inde caaxaantu ko dindeeti waaye mbër boofu mën na ubbi
mais côté art amu ci pouvoir soriwul parce que yi nga koy boole yëpp a jël ngànt ndax seen xeet yi ñoo mënul composé wu mbante maara lay laaj dafa am xet këti janta ba lay laaj dafa am xet xëy màgg lay laaj dafa am xet te yëpp dañoo jël ngànt moo tax boo ko lii ci wàllu art mën na saa su ne mën a indi mbetteel sa kaw mën nga jàpp na tongu ci lu dëgër fekk toogu ci buy fàqat doo ko yëg xaayaan ku dégg séeréer nag. jërëjëf xaayaan ku dégg séeréer mbokku téléspectateurs yi yow mi nga xam ni da nga bëgg a jàkkaarloo Ken Bougoul bu Cheikh Seyd Mouhamadul Moustapha Sy mi ngi fii ci tableau Tivaouane ci jàmm gën numéro yooyu ngay seen ci suufu écran bi ñett la amul ñeenteel boo ci wootee rek di nga jot ay ndawam ñu teg la ci yoon yu leer xam nga ni mardi jeudi ak samedi bu jot bu 9h jotee ba midi ci la Ken Bougoul di recevoir ay ganam dimanche moom bisu pàcc la 9h ba 17h jërëjëf. Ken Bougoul dafa am ñenn nat ñu xër ci yow ba jël say numéro personnel di ko joxe te ku ne xam na ni numéro personnel du ku nekk moo ko war a am loolu moom mbaa du njuumte ci ñenn ñi. waa jaadu na sax ndax cofeel moo doxul jàmm xam nga li may wax njaboot yi na leen li ëpp coow li yëpp mooy ñi ngay teggi njàqaare ci ñoom ñoo jël numéro yi ku nekkundu ñu ne ko seetal Ken Bougoul bu Serigne Moustapha Sy waaye cat gi ci nekk mooy ki ngay jox numéro bi joxoo ko tëralin yi ne ci kër gi mooy boo fay dem mardi wala jeudi sàkkal pexe ndax soo fa demee mu lay jox compte rendu ngay commentaire da lay dàq soo fa demee di ko jaay grande dame sangam la da lay dàq soo ko wootee ci numéro orange yi ndaw yi ngay jot dana la wax fi ngay jaar mais bu joxee nit numéro ku xamul li xew parfois ñu ne ci WhatsApp bi di wootee gu dul jeex dama bu jox xool après bloqué la dem sama yoon ndax man sama numéro WhatsApp yi doo ma envoyé ñaari vocal su ma ñëwee du ma ko lire dama koy zappé rek jàll dem ci leneen bu ma envoyé vocal bala ma ko lire dama koy tapé su weesoo 1 minute et quelque sax du ma ko lire damay jàll ci leneen boo ma envoyé ñetti vocal nag moom du ma ko lire dama lay bloqué définitivement jàll mën ngaa toog 3 mois naan man ditu ma tontu doo jël benn tontu ndax wax naa la ko ci njëkk ku ma envoyé lu ëpp ñetti vocal dama lay bloqué du ma ko tontu bu la soo ko mënut wootal ci numéro urgence wala nga woote téléphone portable yi fii ba 23h am na ndaw yu wuyu équipe dañuy xaarante équipe bu jàll benn équipe bi nga taxaw di xaarante yow muy yàkkamte pour jot information yu leer wootal ci téléphone portable yi mais WhatsApp yi boo ci bëggee insisté da ngay am blocage boo ma envoyé ñaari vocal dama lay bloqué du ma ko lire booy ba nga ne ma dafa tàng dafa naqari rek mais li ma yéenu sëriñ bi di daw ak moom pour mu ci boole ak détail ak commentaire yu dul sori moo tax yéen ñi joxe sama numéro yi bien vrai que cofeel moo doxul jàmm mais ki nga koy jox ko règlement yi ne ci kër gi mooy koo jox numéro orange yi ne ko wootal ci téléphone portable yi te nga bañ ko bàyyil message vocal ndax boo bàyyi message ma nga gaaw am bañ a am tontu te saa boo wootee numéro téléphone portable bien vrai que dafay xat ndax communication yi mais boo insisté jot ndaw yi li nga soxla ñu jox la ko ay information moo gën ñëpp bëgg dem ci WhatsApp yi bàyyi fa message vocal yi xaayaan ku dégg séeréer. jërëjëf xaayaan ku dégg séeréer kon nag li may faral di wax rek mooy ki nga xam ni ko àll bi soxlaa noonee la ko géej gi soxlaa noonee itam la ko jéeri ji soxlaa te itam der baa ngi koy xaar kooku nag jotam bariwul li nga koy dimbalee rek mooy li mu wax di ko bàyyi xel bu baax a baax. sëriñ bi émission bi yegg si na fi nga xam ni foofu lañ koy bëgg a jeexale waaye duñu ko jeexal benn yoon te waxtaanuñu ci actualité gis nañu ni jamono yi Sénégal mi ngi wàcc dem ci Coupe d'Afrique ndax qualifié na te sénégalais yi yàgg nañoo jooy seeni doom indil leen coupe ah yow day yaay borom sàkk pexe mbaa loolu di nga ci wut pexe daal. waaw non man nag du ma ñaanal équipe nationale laaj ma lu tax ñi ko dirigé sopp sama kilifa te man damaa far xam nga man mënu ma fen ndax mënul ma fay lu ma yorut ndax ëppul ma ay millions te li ma man mënuñu ko ndax yàlla ngëbal na ma tibbal na ma sama mbokk Oustaz Moustapha Ndiaye fii leen toog Coupe d'Afrique laaj ko li ma lay wax ni barkeb Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy man moom ak yàlla sama biir néeg rek fekk dañuy toog coow li bari lool ma jógee wakaam ñëw fekk mu tax ma ne ko la xew mu ne woy final bi ma ne ko match joué nañ ko bu yàgg jeex na mu ne ma jeex maa ko jeex na bu yàgg mais sëriñ bi looy wax ne ma ne ko match bi 1-0 la te kuy yéex doo teg bal bi bii doo ko teg bët muy final bi ñu génn nii
mu ne ma sëriñ bi lu ñuy pexe ma ne ko saraxu mbaam bu jigéen bu xonq la leen laaj mbaam bu jigéen bu xonq la leen doon laaj di jox ko silmaxa ndax ñu def blocage bi mu ne ko waaye malheureusement tey vendredi la journée Seydina Cheikh la te ñu ko dirige soppul sama kilifa moo tax mënu ma ci ñoom dara du ma suul du ma yàq waaye du ma allahuma xaandumaa sama kurus ndax man mënul maa fay lu ma yorut buñ ma doon soxla woon sax te déplacé ma fi yóbbu ma bu ma doon fay 100 millions te soppul sama kilifa parce que Cheikh Seydou ma am na sax du ma bougé sama toog ndax man xaalis safu li ma yàlla jox mu gën xaalis foofu waaye nag ñi bëgg sport sport yi noonu ku mu neex sañ ko choisir parce que ñu ñëpp ay sénégalais mais man moom du ma ñaanal équipe nationale ndax ñi ko dirigé soppul sama kilifa te man damaa far saa bu ma yëgee ne soppul sama kilifa jox nañ ko wàccu waayam soo baa jaral na maa xaru viré sama xaalis yëpp def ci soxlaa ma seen dërëm mais ku ma yëgul na soppoo sama kilifa demal man ragalu ma féete damaa féete Serigne Moustapha Sy laa faral lu ma yàlla nar a jox te ma ñàkk ko yàlla bu ma ko jot lu ma yàlla nar a jox ëllëg te ma ñàkk Serigne Moustapha Sy yàlla bu ma dajeeg loolu ci wërsëg bu dee teraanga doy na man Serigne Moustapha bu dul moom croix pouvoir ak am ak xam-xam yëpp détail je m'en fous Serigne Moustapha rek dama ko sopp yàlla ko def mënu ma ci dara moom rek laa sopp parce que Seexal Xalifa yàlla xam ne li may wax ne fenu ma ci sama ruu gii moom rek a sañ taxaw ma jaay ko ku dul moom jaralu ma ko xaayar ku dégg séeréer. jërëjëf kon nag yegsi nañu fi nga xam ni fa la ñuy jeexale émission bi sëriñ bi lan ngay tàggoog askan wi. waaw bàkk tey ñaanal rek ki ma amul ku dul moom gor la garam yi la sang la kenn du moom a Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha moom ma defal lu ma kenn defalu ci àdduna moo tax fu ma toll bàkk yàlla na borom bi dundal ko junni at yu ànd ak wér ak kattan wa ma salik ala lahi bi xasisin wa salaamun aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu